mbokki jullit yi ñu ngi fàttaliku ci bés ak waxtu wi ak ci barab bu màgg bi ne nun ay jullit lañ. kan mooy jullit mooy ki jaay boppam boromam. inna allaha ashtara min al muminina anfusahum yàlla dafa jënd ci way gëm yi lu mu jënd ci ñoom seeni bakkan seen jëmm seen bopp wa amwaalum seeni alal te jëndee ko njëg bu rëy muy aljanaat la ca biir aljana. loolu mooy tax jullit bi doonul mukk ku ñu boyal ci àdduna lu ko neex wax lu ko neex def. mu mel ni jullit yu bari nag amuñu yëg-yëg boobu looloo ñu yóbbee lii ngeen di gis bu jamono tolloo fii ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre ñu ne suba la 24 bu bés ba dellu see mooy nekk 31 ay jullit yu baree bari jox ko yitte ju kawe di ko waajal waajtaay wu rëy di ko feetu feet bu rëy. waaw jullit ñi yitte woo 24 ak 31 ak di ko feet mbaa xam nañ dëgg-dëgg li ñuy feet lan bés boo xam ne aw nit réer ab daalluun ñu sànku réer tudde leen almaxduubu alayhim ñi nga xam ne yàlla da leen a mere aay yu bari wàcc alquran di wax ne xadiballahu alayhim yàlla mere na leen yàlla rëbb na leen. nit ñooñu bokkaale ak yàlla seen borom sàkkal yàlla doom wa maa yanbaghi lirrahmaani an yattaxida walada te loolu aw saaga wu rëy la. doomu aadama tooñagul ci kaw suuf yàlla tooñ bu gën a rëy askane gi ñu ko askanee doom. ku jàng alquran rek xam nga loolu. yàlla ñu wax ci alquran ne asamaan yi ak nit ñi toll ñu ngi bëgg a xotteeku di daanu ci suuf. montagne yépp ngi bëgg a xar daanu ngir lan an da'aw lirrahmaani waladan dañoo askane yàlla doom te yellu wa maa yanbaghi lirrahmaani an yattaxida walada si ngi ñëw ñëpp xam ne ñëpp ay jaami yàlla leen. yàlla moomu ñu askanee doom wutal ko bés bu doom ja gane àdduna ci seen wax ak bés buñ koy ngénte loolu mooy feet mooy màggalu 24 ak 31 moo tax bés bu mat a wax ndiku la. bés la boo xam liñ ciy feetu moo ñaaw moo xaraam moo bon. Sayyiduna Isa mi aw nitam tooñ askane ko ne doomu yàlla la. alquran wan nañu ne ëllëg yowmal qiyaamati yàlla da koy xisaab bu métti te liñ ko askanee defut kii waxu ci dara. yàlla dana ko taxawal di ko laaj yu métti muy tontu yu gudd yuy yàgg. borom bi naan ko waaw a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummi ilaahayni min duunillah ndax yow yaa waxoon nit ñi ne leen man ak sama yaay jàppee leen yàlla. Isa lu muy tontu yàlla maa ngi tudd sag sell maa ngi seere lépp lu yellu ci yow sorel naa la mësuma leen a wax loolu. la ma leen waxoon kay mooy la nga ma digaloon lan la jaamu leen yàlla mooy sama borom man mooy seen borom yéen. yàlla ba may nekk ci seen biir doon naa jàngale di woote di yare waaye ba ma fa jugee nag la xew yépp sama gannaaw la xew kon man doonuma ci dara sama yoon nekkut ci yaa ngi noonu say jaama ngi noonu lu la sob defal. muy baat yu yàgg lépp di wane rek rëy ak ñaaw askane gi askane borom bi doom. waaw tey lu tax bu ñu nee waxtu wa jot na te dëgg-dëgg wérul loolu ku ne war na koo bàyyi xel ba mu def ab taalibu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bokk na ca lam yaxal Sayyiduna Isa mi ngi gane àdduna ci bésu Tamxarit loolu mooy dëgg mooy wér. lii nasaraan yi sos lu ñu sos rek la waaye dara taxawu ci. yow jullit bi nag nga sàggan ba di bokk ak ñoom seen feet boobu te sa yonentu noonu la man tashabbaha bi qawmin képp kuy nirul aw nit di ànd ak ñoom ci seen wax di ànd ak ñoom seen jëf ci seen melokaat di feetu seeni feet yaa ngi bokk ci nit ñooñu wala iyaazu billaah. moo tax lu mat a wattandiku la. pétard yi ñuy taal bul nangu sa njaboot di ci bokk benn pétard bu mu tàkk sa kër bu mu bàyyee ko ci sa njaboot ngir di mandargaal 24 wala 31 bu mu la jaral mukk soppi añ wala soppi reer. bul ci joxe ko joxe gànt la bés la boo xam ne yow jullit bi da nga cee war a raxas sa ñaari loxo fëgg sori ko daw ko bul ci doon dara. alhamdulilah rabbil alamin mu mel ni ci dëkk bi ba léegi rek sant yàlla ci bu la bés yooyu fekkoon ci yeneen dëkk ci réew mi ak fu dul réew mi na muy yëngoo ak na nga koy yëgee da ngay xam ne jullit ñu bare wax dëgg sori nañ seen diine waaye ñu ngi woyofal lu diis lu rëy fa borom bi yàlla yàlla musal ci bokkaaleeg moom ak jege képp kuy bokkaaleeg moom. kon ñu ngi soññaat suñu bopp di soññaat ñëpp rek ci dellu ci alquraanul karim dellu ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bëri lu ñuy tudd yàlla ci sunu làmmeñ ak sunu xol bëri lu ñuy julli ci sunu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam
وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم يا رب صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات صلاة تقضي لنا بها جميع الحاجات صلاة تطهرنا بها من جميع السيئات صلاة ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات صلاة تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ولسائر المسلمين ولسائر المسلمين ولسائر المسلمين